yegseeg yéen ak ganuk bés bi di invité de la rédaction tey ñuy dalal secrétaire général bu Synthèse FC Cheikh Diop nuyu la dalal la ci sunu Label TV. soxna la maa ngi lay fay nuyuwaale sa téléspectateurs yi ak sa équipe bu rédaction bi yëpp. jamono yi yëngu-yëngu yi ci liggéeykat yi seeni ñaxtu bëri na bu doon ci la ñu ne mi ngi bax lan moo nekk nekkenu liggéeykat yu jigéen ak yu góor yu Sénégal yi. waaw loolu bettul Synthèse FC ndax ñaari facteur moo waral mbir yi bi ci jëkk mooy mouvement syndical dafa doon saytu revendication ay at a ngi nii muy mbirum système de rémunération bi tënk fonctionnaire u Sénégal maanaam seeni pay ak seeni indemnité bañ ko càmbaree dañoo gis ne dafa am xaj ak seen ci fonctionnaire yi ñuy revendiquer pour ñu régler loolu pour que fonctionnaire yi yëpp yem te loolu moo jaadu Synthèse force du changement nag amoon ci ay proposition jàpp ne loolu buñ ko waree def dañu war a toog ak liggéeykatu fonction publique seeni syndicat ak centrale syndicale yi pour ñu cautionner waxtaan bi ñu waxtaanee système de rémunération bi seet ni ñu koy régler mais état Sénégal def beneen option bi mu def mooy dafa fas yéene régler système de rémunération bi revendication bi secteur par secteur loolu nag ala kulli haal su tàmbalee ci bii secteur ba lay egsi ca bële coow dina am loolu bokk na ci li waral coow li tàmbali na ci éducation ak santé ñeneen ñi nekk ci yeneen secteurs yi fu mel ni secteur primaire yaa ngi gis ñu ngi yëngu ak université yi ak collectivité locale ak ñeneen ñu ngi yëngu parce que excès guñ ci ñoom te ñoom it li ñu réglé ci yeneen secteurs yi soxla nañ ñu réglé ko loolu bokk na ci li tax mbir mi yëngu beneen facteur aggravant bi moo di situation économique bi àdduna bi dañu génn ci mbas mi génnaguñ ci sax mbas mi affecté bu baax a baax économie àdduna bi yëpp y compris économie Sénégal rax ca dolli beneen crise éclatée ñaari facteurs yooyu nekk ay facteurs aggravants crise Chine ak Ukraine ba tax dund bi gën a jafe njëg yi gën a cher produits énergétiques yi maanaam essence beeg yu demee noonu gën a jafe facteurs yooyu yëpp boo ko dajalee fokk mu mel ni ci laa ngi baax effectivement ci laa ngi baax surtout ci liggéeykat yi. waaye ni nga ko waxee ndax nekkul anam yi moo gën a yokk jafe-jafe bi ndax au lieu ñu def ko ñu xoolandoo solution générale ñu def ko mbiri grossiste dañu préféré def ko mbiri détaillant ndax du loolu moo gën a yokk ci. waaw xam naa ne secteur par secteur bi moom man xamoon naa ne bu ñu ko tàmbalee dina am coow parce que ñiy xaar te excès guñ ci ñoom duñ toog donc loolu bokk na ci li waral yëngu-yëngu yi bari nii te ñun jàpp nañ ne système de rémunération bi dañ ko waroon a teg ci table ji woo ñi ñu war a woo ñëpp. pour ñu waxtaane ko buñ ko waxtaanee nga xam ne buñ ci génnee day am accord bu nga xam ne dafa tënk fonctionnaire u Sénégal yëpp waaye loolu gouvernement Sénégal dafa mel ni dafa xëy na am na lum ci doon jiixi jaax parce que loolu bu amee souvent buñ mësaan a évoquer question bi da ngay dégg kilifa yi surtout président mu ne waaw système de rémunération bi du lu yomb a régler parce que ña nekk ca plafond ba ci wàllu rémunération kenn du leen wàccee ci plancher bi ñi nekk ci plancher bi kenn mënu leen yóbbu ci plafond bi te amul yemale tamit li nga wax mooy problème bi mooy amul yemale. très bien amul yemale waaye bu amul yemale rek c'est parce que dafa am ñu nekk ci kaw am ñu nekk ci suuf moom mu jàpp ne ñi nekk ci suuf mënuñu fekk ñi ci kaw te ñi ci kaw waruñu fekk ñi ci suuf loolu bokkoon na ci ni gis-gisam mais diggante plafond bi ak plancher bi ay niveau yu bëree ngi fi te war nañ ci mën a waxtaan ba trouver niveau te ñun amoon nañ ay propositions yu nga xam ne suñ ko tegoon ci table loolu laa bëggoon a ñëw ndax yéen war ngeen leen yoon ndax yombalal ngeen leen mbir yi ngeen ne leen nii ak nii bu ñu ko defee fii bu ñu ci jaaree xëj na daañu ci am saafara li ñuy wax benn approche inclusive participative voilà loolu lañ proposé woon ñun waaye approche boobu jotuñu ko sax approfondir état def option waaye nag ñun syndicat option bu état bi def pour régler revendication dañ ko ciy fekk ci xool ni ñuy def
pour que effectivement régler revendication parce que li am solo pour ñun mooy revendication bi ñuy régler ko surtout revendication équité surtout revendication bu concerne équité yemale loolu mooy fondement wu syndicat dañu bëgg nit ñi ñu yemale leen surtout ci wàllu liggéey ci wàllu koom bi ci wàllu richesse yi nga xam ne capital ak travail dañ koy produire dañu bëgg ñu séddale ko séddale bu jaar yoon. tey boo doon xayma boo ñu doon wax lan mooy nekkinu liggéeykatu Sénégal yu jigéen yeeg yu góor yi ci àq ak yelleef ndax liggéey wareef la waaye tamit moom mi liggéey tamit am na lu mu moom ban nattukaay nga ci am. waaw liggéeykat yi jamono ji ñuy traversé jamono ju metti la ndax facteurs yooyu ma waxoon adduna bi mbas mi dafa dal ci koom économie bi nërmeelu jógaguñ ci loolu crise boobu bu Ukraine bi ak Russie éclaté kon ñaar yooyu bu dajee fokk jafe-jafe am te jafe-jafe bu amee ci àdduna mi ngi jëkk dal ci kaw liggéeykat ak njabootam li ñuy wax pouvoir d'achat bi dafa gën a diis ndax njëg yi dañ gën a cher waaye foofu it wax dëgg yàlla ñu ngi saluer effort yi état Sénégal def parce que ba tey jii njëg yu bëree bëri ñu ngi ko contenir état bi di subvention boobu xëy na certes dem na bay jur jafe-jafe ci yenn secteurs yi surtout secteur pétrole parce que secteur pétrole état bi dafa subventionné produits pétroliers yi ba nga xam ne li ñu daan jëndee ci pompe bi ba tey yokkuwul te yokku na bitim réew waaye différentiel boobu am état bi daf dem ba yoreel ci bor bu 10 ci secteur pétrole. moo tax banque mondiale dànqaafu na ko ci ak FMI ak ñoom seen. très bien dem na ba yoreel ko ci bor bu 10 fu mel ni SAR ak importateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir GPP di jéggaani pétrole di indi bu ñu indee ñu wax leen ñu jaay prix bi nga xam ne moom la état fixé te la ñuy jënde ëpp prix boobu donc différentiel boobu état bi dafa engagé woon pour régler ko dafa dem nag ba FSE fonds bi waroon régler loolu mënu ko régler ba fi mu nekk ñu ngi ci 375 milliards de dettes yu nga xam ne état Sénégal amel na ko importateurs yi te loolu xam nga ne ci société privée dafay bëgg a nekk jafe-jafe dem na bay bëgg a affecté employé yi dem na bay bëgg a affecté yenn xeetu liggéeykat yi nga xam ne dañu jokk woon ci secteur pétrolier bu mag bi. kon beneen mbir tamit bu ñu ràññee bu dee réewu Afrique yi la ndax tamit li gën a yokk jafe-jafe liggéeykat yi nekk li ñu koy waxee ni li ñu dépendre ci étranger lépp dañu koy jéggaani lépp dañu koy importer. dëgg la loolu problème global la bu nga xam ne suñu économie yi moom noonu la tëddee ba tax na pour réewu Afrique yi génn ci lu mel noonu da ngay gis gouvernement yi di subventionné loolu lu baax la gouvernement Sénégal d'ailleurs boo xoolee rapport Oxfam bi mu génn waaye loolu jafe-jafe ndax amu ci ndax li ñuy wax yërmande gu ëpp day wàññi doole góor yàlla ndax du loolu moo ñuy dal aussi maa ngi ñëw justement parce que boo xoolee xam nga social moom saa yu ñu ko jëlee jëmale ci askan wi ñun dañ ciy ànd te dañ koy soutenir te comme ni ma la ko waxee rapport Oxfam bi mujj am nee na gis na ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo gën a saytu ci wàllu social gën a jàppale seen askan ci jafe-jafe yi ma wax sànq ci mbas mi ak ci kiiw économie bi waaye boo xoolee intervention gouvernement Sénégal dañuy subventionner consommation ñun jàpp nañ ne war nañu soppi doxalin au lieu ñu subventionner consommation ñu subventionner production bu ñu subventionné woon production 500 et quelques milliards yi ñu def ci subvention produits alimentaires yi ak produits énergétiques yi bu ñu ko defoon ci mbay mi tout de suite on aurait atteint l'autosuffisance alimentaire te bu ñu atteindre autosuffisance alimentaire njëg yi day wàcc donc jàpp naa ne subventionner consommation subventionner production moo ko gën waaye ci jamono ji ñu toll dañuy encourager état mu jàppale askan wi subventionner consommation mais bu ñu ci génnee nañu changer de fusil d'épaule seet ni ñuy def pour subventionner la production agricole surtout pour que effectivement loolu nga évoqué léegi ñu mën ci génn nga xam ne li ñuy béy te Cheikh Anta daan na ko wax nit ki lu muy dundee daf koy béy nit ki dafa war a taxan jaaru bay dundee loolu donc
war nañ ci jublu ci réew Afrique mu mel ni seen gis-gis ñooñu panafricanistes yooyu visionnaire tey dabaat nañ ñu. absolument absolument dabaat nañ ñu te yaakaar naa ne mënul ñàkk pour ñu xool ni ñuy def pour continent africain jéem a am tuuti autonomie surtout ci wàllu alimentation te tey jii mbas mi jàngale na mbas mi am na ay leçons yu mu jàngale te leçons yooyu war nañ ci sukkandiku pour xoolaat suñu bopp. xoolaat suñu bopp ci ni ñuy doxalee àdduna mais xoolaat suñu bopp également ci ni ñuy doxalee suñu réew mi mbas mi lan la jàngale mbas mi bi mu dalee ci kaw àdduna bi li ñuy wax mondialisation dafa ubbi woon frontière yëpp mbas mi ñëw tëj ko mondialisation dafa demoon ba réew yi am doole jàpp nañ ne dara mënu leen gàllankoor ñu gis réewu tiers monde fu mel ni Cuba dem dimbale ji Italie parce que système de santé nërmeelu na ñu envoyé fa ay médecins ñu xool États-Unis di intercepter commande ay réew yu nga xam ne commande ay produits sanitaires la ñu gis Russie di envoyé ay Antonov États-Unis pour dimbale ko ci mbas mi loolu lan lañ ci war a jàngate liñ ci war a jàngate mooy la valeur du travail war nañ ko gën a fonk parce que mbas mi nërmeeloon na économie deuxièmement mbas mi jàngale na ne amul benn réew loo am doole mënuloo on ne peut pas se passer de la solidarité loo néew doole démérité woo solidarité donc war nañu gouverner humanité ak deux valeurs la valeur du travail et la valeur de la solidarité loolu la mbas mi jàngale te loolu ñun war na tous les militants du progrès war nañ tirer leçon yooyu fexe ba ni ñuy def pour avoir un nouveau contrat social qui tienne compte de la solidarité et de la valeur du travail. loolu daf ñuy tax a wax ci économie durable économie solidaire mooy loo xamante ne lu mënta ñàkk la ndax ni nga ko waxee njàngale yu bëri yu ci génn mbas mi li ñu dund yeneen jafe-jafe yi waaye li ñuy wax ci liggéeykat yi mooy jafe-jafe bi gën a metti ci liggéeykat bi mooy lépp a yokku ba mu des payoor yi li ñuy wax léegi tout a augmenté sauf les salaires. alors loolu dëgg la waaye stratégie syndicale jamono bu nekk dafa am lu mu laaj xam nga jamono ju nga xam ne économie bi mi ngi nërmeelu te jógagul boo bëggee secteur privé yokk salaire day poser problème. du jamono bi ci des mooy état am na possibilité moom def résilience fexe ba nu mu réajuster salaire yi nu mu wàññi njëg yi comme borom kër boo xamante ne am na yu bëri yu muy dékku yoo xamante ne soxna yi duñ ko yëg doom yi duñ ko yëg waaye moom la war moom moo koy saytu. très bien donc jafe-jafe yooyu su dalee ci liggéeykat yi ñaari stratégie moo ci am fexe ñu yokk salaire yi wala fexe ñu wàññi panier de la ménagère consommation bi ñuy fay li chéraay beeg ñoom seen ñu wàññi ko boo mënul yokk salaire parce que du jamonoom wax naa ko sànq parce que jamono bu économie bi jógagul ku wax privé yokkal salaire da ngay indi négociation yu jafe waaye comme mënoo loolu nga dem ci état ne ko fexeel ba njëg yi nga xam ne parce que pouvoir d'achat ñaar rek la yokk salaire wala wàññi njëg boo ci def rek renforcer nga pouvoir d'achat moo tax ñu jëloon stratégie fexe ba état seet nu muy wàññee njëg yi te am na ay assises yu ñu nekkoon fan yi passé di xool naka la ñuy def pour que la vie chère au Sénégal ci secteur yëpp ni ñu koy wàññeeku tegoon nañ lu mat 18 commissions di ci liggéey pour xool naka la ñuy wàññee njëg yi loolu aussi stratégie la pour maintenir le pouvoir d'achat. weccoo ngeen loolu ak kilifa yu Sénégal. oui ñu ngi ci liggéey bi CNTS/FC am na ñu ko fa teewaloon ci commission yi nan la ñuy def ba école bi ak université bi école privée yi ak yëpp ñu xool njëg yi ñu koy def pour mën a kii dund bi ñu xool njëg yi transport bi loolu yëpp ay commission la commission yaa ngi liggéey di def ay recommandations am nañ yaakaar ne recommandations yi génn na état bi war na ko càmbar pour que loo tegtal yooyu nga xam ne commission yi joxe nañ ko état bi jéem a xool nu mu koy appliquer et am nañ yaakaar ne bu ñu ko appliquer wax dëgg fa yàlla dina dimbale askan bi bu baax a baax. bokk nga ci ñi nga xamante ne njiitu réew mi da leen di dalal bés bu 1er mai jotee feetal liggéeykat yi ngeen ñëw becc li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe liggéeykat yi wax seeni mbébét waaye dafa mel ni loo xamante ne du jeex la
dafa lalu ak àddina wala lu tax jafe-jafe yëpp mënuñu koo saafara ci liggéeykat yi. xam nga dañuy faral di wax ñun syndicalistes ne tant que tourneront les machines naîtront des revendications kon revendication biir la biir boo ci defee ndékki mu laaj la añ boo ci defee añ mu laaj la reer te du tere bu subaa mu laajaat la ndékki kon àddina la. àdduna noonu la demee donc loolu bu amee dañuy comprendre ne revendication du jeex mukk waaye nag revendication facteur de progrès la nañ ci jéem buñ ci jéemee dañuy jige progrès social. lu munta ñàkk la faaw lu munta ñàkk la il faut que ñu koy revendiquer ñi nga xam ne ñooy décideurs yi di def effort pour régler revendication yi noonu la àdduna tuddee te c'est la raison d'être des syndicats. waaye su ma gisee proposition yi ngeen di def yi jàppale bi ngeen di jàppale gouvernement bi ci projet wàññi seeraayu dund gi bu fekkee ne mënul jàppale subventionné yenn yi mu fexe ba yenn yu bëri yoo xamante ne askan wi day laal gafakaam mu wàññeeku ci ñoom dañuy gis ne ndekki syndicalisme nekkul rek xeex rek ak ñaxtu waaye di nga def comme si nga def kii sa nawle la ngeen àndandoo xàccandoo dóorandoo ngeen amandoo ndam mooy dimension humaine tuuti philanthrope tuuti. dañuy waral en tout cas ñun suñu gis-gis ci syndicat mooy notre action s'inscrit dans celle du peuple et que nos préoccupations intègrent celles des populations loolu dafa tekki ne souvent da ngay gis ku lay laaj ne mais yéen seen cahier de doléances yi ngeen di déposer chaque année lu muy jëriñ parce que toujours revendication yaa ngi fi bokk na ci li ma waxoon waaye bokk na ci xam nga dépôt cahier de doléance dafa am benn aspect buy échappé opinion bi. dépôt cahier de doléance mun naa wax ne banque de données la pour dimbale gouvernement mu élaborer ay politiques publiques yuy régler demande sociale parce que cahier de doléance yi boo ko boolee yëpp rek demande sociale la ma joxe ci exemple en 2001 xaw ma 2002 mooy inondation yi njëkk a am. ci biir cahier de doléances yi da ngay gis ñu defoon ci ay revendications en tout cas CNTS/FC def ci revendication de mobilité urbaine et rurale di revendiquer pour la mobilité urbaine xam nga loolu. xam nga loolu très bien xam nga loolu jëmul ci poosu liggéeykat yi pour wan la ne jamono boobu gouvernement bu gëstoo kii rek ci lay xalaat ne buy élaborer politique publique war na defar ay pont war na defar ay yoon bu ci sukkandikoo askan wi dina dégg waaw gongo liggéey nga bu baax gouvernement bu responsable booy élaborer say politique publique di nga déglu acteurs yu bëri waaye di nga déglu acteurs revendicatifs yi les porteurs de la revendication di nga leen déglu te boo leen dégloo mooy xool seen cahier de doléance waxuñu ne ñooy guider gouvernement mais déedéet dañoo wax ne ñun dañuy poser demande sociale ci table gouvernement bi pour mu xool nu mu koy régler. bu ñu xoolaatee taarixu doomu aadama yi syndicalistes yi ñiy taxaw liggéeykat yi yàgg nañ ci am taxawaay bu mag sëkk Karl Marx ñoom Lénine ba tey jii nii dañu koy wax liggéey la boo xamante ne li ñu def li pour doomu aadama yi la pour jamono bu ne donc am na xeetu jaamu yàlla bu ci nekk tamit. juñu nga poñ bu am solo parce que boo seetloo àdduna ni muy doxee. Première révolution industrielle vers les années 1700 bi nga xamee ne machine à vapeur dafa am boroom alal yi tas ci àdduna bi parce que gis nañu ne opportunité am na tas boobu ñu tas ci àdduna dafa jur ay fléau yu nga xam ne liggéeykat yi ak syndicalistes yi waroon nañ jàkkaarloo ak yooyu le 28 septembre 1868 su ma juumul Karl Marx était aux côtés des travailleurs moom moo bind manifeste première internationale ouvrière bi nga xam ne dafa fexe ba révolution industrielle ni mu toppee àdduna bi ñu organisation ouvrière yi ak revendicatif yi toppee noonu àdduna bi pour jàmmarloo ak kii pour ñu bañ leen not parce que juróon na colonisation foofu la juddoo esclavage foofu la juddoo parce que dañ soxla woon main d'œuvre ñu wuti ay esclaves dañ soxla woon matière première ñu coloniser réewu Afrique yi donc boo seetloo àdduna nu muy doxee. ca la solos liggéeykat njëkkoon a feeñ. ca la solos liggéeykat njëkkoon a feeñ boo seetloo àdduna bi ni muy doxee ñu ngi woon ci première révolution industrielle deuxième et troisième révolution industrielle tey ñu ngi ci quatrième révolution industrielle révolution industrielle yooyu yëpp am na lu mu jur parce que la SFIO section française de l'internationale ouvrière moo ngi juddu ci deuxième révolution industrielle tey jii ñu ngi ci quatrième révolution industrielle muy la révolution virtuelle qui virtualise le travail. ginnaaw bi ñu jógee ci classe ouvrière prolétariat.
voilà dama bëgg a souligner ñaari événement yu am solo ba ñu nekkee ci révolution industrielle yu jëkk yi nit ñi soxla main d'œuvre dañu créer esclavage yóbbu suñu mbokk yi ci Europe ñu leen di béyal di leen liggéeyal nekk ci industrie yi loolu immigration forcée la bi ñu nekkee ci 4e révolution industrielle nga xam ne léegi robot yi ñoo remplacé liggéeykat yi booy tabax building tey jii boo daan tabax building 20 étages da ngay soxla 1500 travailleurs ay ouvriers léegi booy tabax building ay robot ngay am ak 10 ouvriers suñu doom yi jóge fii di dem Europe ñu leen di wàññi di leen dàq di leen qualifier d'immigration clandestine entre l'immigration clandestine et l'esclavage il y a bien à réfléchir donc ñaari phénomène yooyu esclavage des temps modernes bi ñuy wax bi voilà très bien ñaari kii yooyu mais bi ci des mooy il fallait daaneele mouvement syndical dafa mës a dugal loxoom ci askanu àdduna gis nga boo jëlee Afrique biñ ñu colonisé ba syndicalistes yi dugg ci xeex bi pour fexe ba nu ñuy def ba décoloniser boo ko seetloo président africain yu bëri ay syndicalistes la woon dañuy sóobu woon ci xeex bi ba jël direction des luttes politiques Houphouët-Boigny ci la bokk parce que Houphouët-Boigny dañuy fàttali voilà Houphouët-Boigny Ahmed Sékou Touré Yamayego bu Haute-Volta ñooñu ñëpp presque 80% des syndicalistes qui ont mené leur pays à l'indépendance c'était des syndicalistes pour vous dire que le mouvement syndical comme ni ma ko waxoon léegi lépp lu soxal askan wi loxoom a ngi ci gis nañ la ay at mi ngi nii yaa ngi yëngu ci wàllum syndicalisme ci simili rek ci tënk lan moo la booleeg moom luy sa histoire ak taxawul liggéeykat yi. Cheikh Anta Diop. macha allah man dama nekk membre fondateur bu RND bu professeur Cheikh Anta Diop bi Cheikh Anta taxawalee RND ñuy xeex pour ñu reconnaître ko dafa amoon benn journal bu doon wooyee Siggi. Siggi ñaari G la woon Senghor ne ko benn G la binde ko benn G wala ñu tëj journal bi coowal intellectuel yooyu nekkoon ci journal bi itteel ma trop samay xarit aussi nekk ci rédaction bi ku mel ni Dame Babou Latif Gueye nekkoon ci biir journal bi mu ak René Lec ma bëggoon dem ci ñoom Cheikh Anta ne ma doo dem ci journal bi demal ci commission sociale maître Babacar Niang moo nekkoon président bi dañ ko sasoon parti RND dañ créé commission bi dénk ko Babacar Niang ne ko xalaat leen naka la parti politique yi war a dëkkoo ak syndicat yi parce que boobu gis nañ ne PS le parti socialiste dafa phagocyté la CNTS gis ne yeneen syndicat yi fi nekkoon bu mel ni SUDES parti de gauche yi di ko xëccoo pour contrôler ko parce que dafa nekkoon moyen de pression ba tasaare SUDES ci la UDEN ak yeneen juddu loolu moo taxoon Cheikh Anta ne maître Babacar Niang fexeel xalaat naka la parti yi war a àndee ak syndicat yi ba ma bëggee dem ci rédaction bi Cheikh Anta wàññi ma ne ma demal ci commission sociale booba dama jàpp ne dafa gisoon ci man un syndicaliste en herbe ci commission sociale boobu la ma virus su syndicat duggee. moom moo la teete moo la tàggat. ci la ma virus syndicat duggee jaajëfal la Cheikh Diop secrétaire général CNTS. nga nekkoon suñu gan jaajëfal la ci li nga ñu yombaleen mbir yi. jox la daje ak xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. jërëjëf yemoo ak li ñu cërale woon ci waxtu jaajëfal leen. Khalifa Ndiaye dina fi teew bu juróom-ñetti waxtu jotee dégtal leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan way leen di ànd ak suñuy programme seen kóolute di suñu sakk jaajëfal nañu leen.